من شر ما خلق سر ممجرنا وريثه ولكلمات لا تماتي من شر ما من شر ما من شر ما من شر ما خلق سر ممجرنا وريثه من لم يصلي عليكم لا صلاة له يا جاني
Abdoulaye jar naa way bay général bi ngeen dégloo ma way ku baax bay général bi Seyfulaayil Maslool bay général bi rubbaanu safinatuna bay général bi daaw Seydina Saaraawulaay sama géer bëgg ci diinay baabu ji tay bay Abdoulaye is kay sama waxoon na ko ci Seydi Bay Laay man daal woon Abdoulaye Thiaw dara boobu di foog ci def ndongo yi jóg te bu duggee sama yoon di siiw ay Cheikh Mbacke laay ku ko sopp ne nii ñu màggal ko bay dari salaay jaaseen ne ñëw na réew bu mu dal ñëpp dégg Bay Laay Bay Abdoulaye du way Bay Abdoulaye Bay Abdoulaye Thiaw ba Tambacounda ba muy daaw Seydou Jalil di dem ba Casamance ba muy daaw Seydou Jalil dem ba Baye Waal ba muy daaw Seydou Jalil boobu kenn du xeex ba diine imaamam imaamu ci raw Abdoulaye amoo maa l'islam ngay général di ngay leen ñoroo nga borom